majina bi jolga jolu jal kaza jolu juk kaza jolu jal kaza jolu juk kaza kaza man sayo ya juk be juk banu juk wonu musu juk kaza man sayo yo kaza di monsa etamye di kumonsa kaza man sayo ya juk be juk banu juk wonu musu juk kaza mas proka ku nyeni rego nimbara ningo irwa utolla jang irwa bijan esuku sanu man koyo kaza mansa jakumpu kanu babe koylo boli massa zon rus kakanu yoy njeni keti mansa jolu juke sugom panu mirwali kumonsa uno kello jakep panu juk ubeke law kumanga tep uli babe bajute law rifu men tep mante fari fulaw mayla jabar mayla kër chez nous ça vient du cœur ñun waa Casa lu ñu masa mooy teranga ko mënti jóge boo yegse ñu teral la sëriñ bi ñu ngi ziar na nga def waaw dellu ziar tur bi naka la Muniru Badji Muniru Badji tey fan la ñu nekk fii ñu ngi ci zone Umpak village de Umpak commune de Camaracounda sous-préfecture de Niaguis. D'accord. Fu ne Niaguis presque c'est vers la frontière avec la Guinée-Bissau. waaw fii juste dëkk bi mooy juste la frontière. ah tey nag dem jóge naa fu sori de jóge naa Ndar ba frontière ba. ah waaw tu as fait du chemin. mais tey nag dama fi fekk lu ma neex parce que je me suis rendu compte que am na ñoo xam ne mës naa leen jaay ay bagages xaw ma ni woon sax ci ñoom laay jëm. mais tey nag dañu bëggoon waxtaan yéen seen entreprise bi tuddum Umpak Agro. Umpak Agro kañ ngeen ko commencé liggéey fii. Umpak Agro ñu ngi ko commencé en 2001. waaw 2001 lu ko occasionné ñun ay transporteur la ñoon. waaw Covid 19 bi transport tënk ñëpp Covid 19 bi tënk transporteurs yi yëpp kenn liggéeyul. kenn amul activité. kon ñun Agrim lañu doon di jël Ziguinchor. waaw di yóbbu Bissau. c'est là où est née l'idée pourquoi pas ñu transformé wu en agriculteur. waaw noonu la idée bi ñëwee. 2021 ñu samp projet bi. boobu ci diggante bi lan ngeen doon liggéey en plein champ ngeen commencé def après Covid bi. mais léegi dama gis ngeen évoluer ci seen mbay di liggéey mbayum seer lan moo indi loolu. expérience bi mu ngi ñëw ci ndimbalu Nafoore Versailles ñoo ñëw ñu def appel d'offre ñu lancé ñu am ko. ñu defal ñu seer bi production ak avantage u seer bi gis nañu que moo ëpp avantage ëpp solo li rendement bi ñu xool ñu ne non. comme serre bi mu ñuy andil xaalis te on se dit que on va être des agriculteurs modernes baa ñu continuer ñu defar suñu modèle serre bopp. man nag loolu moom ma gën a impressionné ci yëf yi parce que dafa am ay serre yu ñu leen defaroon mujj gi yéen ngeen soppeeku waat defar yéen seen serre bopp ma gis ci ñaari modèle benn boo xam ni tuyau rond bu fer bi ngeen koy defaree moom la ngeen gis nii ak beneen boo xam ne ay tuyau poteau béton armé lan nga nu mën a leeral ci loolu. waaw loolu noonu c'est pour ñu xool coût bi dañuy essayer coût bi ñu xool parce que serre dafa coûteux. dañu xool kee galva ak tibron bi du benn prix bi tibron bi ak ciment bi poteau yi armé bi du benn prix bi léegi ñu comparer ñu xool ñu naan kon am na différence baa ñu opter pour lii. gis naa ni ci diggante bi nag vous avez amélioré le process ba nga xam ni léegi dugg nañ ci serre yi féex na sedd na te production mi ngi jaar yoon bu baax loolu nu mu demee noonu. nu mu demee c'est parce que le climat booy def horticulture climat bi tamit dafay jouer. ngelaw bi naaj bi demee noonu tomate boo xoolee. comme fii nga nekk ni nañu bëgg a def fi tomate. waaw tomate bi ngelaw bi bu bëree production bi day wàññeeku. naaj bi bu bëree aussi production bi day wàññeeku doo am production qualité mais ci serre yi nii 100% ngay am. donc moo tax ñu ngi ciy accentué wu. kenn actuellement seen objectif ak serre yi lan la da ngeen di produire pour yéen rek wala ku ma soxla woon par exemple sama mbokk mi mel ni Bokar ba fële ci fanay jëri est-ce que moom su fekkee bëgg na ngeen defaral ko serre di ngeen mën a yegg ba foofu defal ko. bien sûr nañ ko defar lii lañ ko def xam nga lu nekk ñun Sénégal daanaka gaaw ñu defar dara lépp dañ koy jéegaane bitim réew. dëgg la te alors que expertise baa ngi fii nit ñi ñoo dul ñeme. ñun dañoo ñeme. avec l'expertise locale ñu gis ni que benn la. amul benn différence. pourquoi pas ku laaj suñu expertise ñun dañ ko jox wala ñu liggéeyal ko on est là pour ça. kon léegi su may tënk. sa numéro téléphone est-ce que nangu nga ko joxe ak est-ce que am na WhatsApp. am na WhatsApp numéro téléphone bi. lan mooy numéro téléphone bi. 77. 114. waaw 67 55.
bu ko defee kon sunu mbokk moom nga xam ne mi ngi bitim réew dëkk Casamance wala feneen ci Sénégal bëgg seer bi su jotoog yow rek di ko mën wax lu ne ñaat ban njëkk ko mën defarale automatiquement kooku moom amul benn problème. ginnaaw loolu tamit gis nañ fii pépinière dox na loolu est-ce que da ngeen di defar pépinière tamit di jaay. si dañuy defar pépinière. d'ailleurs sax après on va visiter vallée bi nii yëpp fii zone rigicole ak horticole. waaw bu ñu paree bayum ceeb bi automatiquement dañuy dugg ci béyum horticulture bi. donc bande bi yëpp vallée bi yëpp ñoo leen di jaay pépinière. d'accord donc ça marche très bien. jërëjëf Mounirou. merci à moi de vous remercier.